Assalamualaikum mbokk yi man la seen mbokk Kako Jar tey Walter Carr moo ko jar moo tax ñu leen di nettali jaar-jaaram étudiant bu 20 ans américain déglu leen bu baax lu mu dund. Walter dafa dëkkoon ak yaayam ci le cyclone Katrina bu jaxase woon États-Unis ba yépp ñëw yàq seen kër am ak yaayam ñu tux dëkki feneen di fay location. Walter gis na yaayam mën-mënam doyul. Walter ne man foo ma góorgóorlu uti liggéey ndax jàppale sama yaay. bi mu demee di uti liggéey mu dem ci benn société de déménagement maanaam société bi jàppale nit ñi ñuy tux. mu dem nit ki jël ko mu war a xëy liggéey. bi muy ñibbi Walter dafa yoroon benn oto bu ñànkar waaye oto ba baadoole gi mu baadoole ca yoon ba ci ñibbi yoon ba ca la oto ba paan def ko yëfu baadoole ndax ca suba gi la ko Walter gënoon soxla depuis ba mu ko yore oto bu bés boobu la ko bàyyi saxaar di yàqu. Walter amul dërëm bu mu réparé oto bi. Walter yegg këram ni man naka laay def xelam dem ci woo patron am ne ko man bu ma mënati ñëw ndax sama oto dafa paan. waaye mu ne loolu du gëm sa bopp. Walter xool Google Map yoon bi nu mu toll pour dox ba yegg. bi mu xoolee gis ne 33 kilomètres mooy tax mu yegg foofu te bu dee da ko nar a dox dina dox juróom ñaari waxtu balaa mu yegg ca bërëbu liggéey ba. Walter xorom jeex na bët yi taan waaye mu ne mukk du bàyyi dina dem ca liggéey bi. mu teel a tëdd def ca téléphone am mu yee ko minuit ci diggu guddi gi. bi mu yeewoo Walter sol na ay yéreem sol ay dàllam tàmbali di dox di waaxu nag ndax bañ a tardé ca bërëbu liggéeykaayam 7 heures du matin. Walter di dox di dox di dox di dox jékki-jékki am lampe bu ko nit lampe bu xonk ak bu bleu di tàkk. ndekke policier bi ne ko yow taxawal yëkkatil say loxo nga teg ci sa ginnaaw bopp. ba mu génnee na ngànnaayam jubale ko ci Walter taxaw mu ne ko yow looy dox ci guddi gi ak foo jógee foo jëm. Walter jël temps ndax mu ngi doon waaxu xawoon na sonn. Walter mooy ba noppalu na ko man de sëñ bi damay xëy liggéey ndax sama yaay dafa am ay jafe-jafe mu bëgg ko jàppale. démb lañ ma jël ci liggéey bu ma war a tàmbali tey ma war a dox ndax sama oto dafa paan. maa nga jógee dëkk bu sori 33 kilomètres war a dem dëkk beneen fa laa am liggéey te sama oto dafa yàqu. minuit ba tey maa ngi dox fu mu toll nii 4 heures du matin jot na te boo ma bàyyiwul ma dox yeggali sama yoon dinaa tardé. jàmm rek laay dox ndax liggéey moo ma tax a jóg. policier bi ci saa si wàccee loxoom ndax lim ko wax daf ko jaaxle daf ko yéem. mu ne booy yow mi bu fekkente ni li ngay wax dëgg la dinaa la jàppale yóbbu la ba ci fa nga war a liggéey tey ndax ma am ci lu ma leer ndax yéen nit ñi ñun ñi da ngeen sikk. noonu la ko dugalee ci oto bi yóbbu ko ba buntu kër bi ma waroon jàppale nit ñi ñu tuxu. mu fëgg ci buntu kër gi laaj ndax soxna si yow yaay diw ndax da nga war a tuxu tey. soxna si ne ko waaw maa ngi xaar ñu ma war a jàppale pour ma tuxu te am na xale bu góor bu tudd Walter bu war a ñëw jàppale ma. policier bi daal yéemu jaaxle ci gëm boppam bi mu gëm boppam ne soxna si de man kii fu mu ko jëlee sori na trop depuis minuit mu ngi dox ñëw liggéey si ndax otom dafa yàqu te yaayam dafa nekk ci jafe-jafe mu bëgg jàppale yaayam. jom boobu moo tax muy dox ba ma romb ko ci mbedd bi indi ko ndax ma am firndeel ni lu muy wax dëgg la. soxna si moom it jaaxle yéemu ndax ñoom ñaar ñëpp tubaab la policier beeg soxna si ne ko yow doom doxee nga ba sonn di ñëwal nga noppalu bu sa heure liggéey tàmbalee nga commencé liggéey. Walter na ko mukk damay liggéey noppalu moom bokkul ci sama yëf. noonu la teel a commencé di liggéey waaye soxna si bi ko policier bi wax tooyal na xolam. mu dem ubbi Facebook am bind histoire bi waaye diggante balaa Walter di wàcc soxna si ba mu ko bindee ba def ko Facebook yëf yi yegg na foo xamante ni kenn xaarewu ko woon. ñëpp gis ko di ko partagé noonu la yeggee ci patron Walter. patron bi bu mu yégee loolu patron bi ñëpp tubaab lañ seen xol yi tooy ne jafe na gis ku gëm boppam jamono ji. patron ba xolam dafa sedd dëgg-dëgg ndax xam ne ni am na liggéeykat. mu jël caabi otom may ko Walter mu ko maalu ko may ci xol bu sedd kuy ndax yow dangaa bëgg liggéey dangaa gëm sa bopp te Amérique États-Unis
ñu mel ni yow lañu soxla ndax sa li nga dund tey sa histoire bi sigil na askan sigil na États-Unis te dina jàppale ñu bari ñu gën a gëm seen bopp. noonu la Walter amee oto entreprise ba muy liggéey ñëpp xam ko képp kiy déménager moom ngay jël patron gën a am xaalis moom mu gën a am xaalis mën a jàppale yaayam. loolooy histoire Walter. jamono ji ñu toll ñëpp a ngi am naqar liy xew États-Unis. policier yi ñu ngi rey nit ñi ñuul ñi. policier ba mënoon na rey Walter foofu mu ko gisoon ndax kenn gisul kenn fekkewul te lu ko neex wax ci rapportam waaye xolam dafa tooy ba gëm boppam soppali policier def ko chauffeur taxi. ba leen di ñaan yéen ñëpp ñuy déglu histoire bi lépp looy dox gëm sa bopp moo lay jiital ndax ku gëm sa bopp boo taseeg nit ku bon du la mënal dara ku gëm sa bopp boo taseeg nit ku la bëgg a faat yàlla da koy soppi def ko nit ku lay yóbbu ci kanam. ñëpp ñu nekk États-Unis ñi dégg wolof ñu may dégg maa ngi leen di ñaan ngeen gëm seen bopp ndax policier bu leen gisee bu ngeen ko waxee ca tànk yi ngeen di dox du leen mënal dara. tey li ñu gis ci Walter firnde leen ne policier nit ku weex ak nit ku ñuul war nañu mën a juboo ba jur lu mel ni dañu ñaan yàlla ñi baax gën di baax te li bon wàññeeku. kan moo ko jar yaa ko jar ñun ñëpp ko jar waaye tey jaar-jaaru Walter moo ñu ko jaral. bu dee yaa ngi may soog a déglu maa ngi lay ñaan nga abonné ci sama chaîne YouTube nga xool sama yeneeni vidéo nga partagé. Salaam.